Boy Bawal, Boy Bawal. Auzu billahi mina shaytaani rajim. La ilaha illallah. Sama gars yi jaar naa leen ci kàddu gi Boy Bawal sama sin ba boy xooja. Sama gars yi xam nga luy actualité bi luy ba suñu toll nii. Man daal Bambey laa nekkoon. Jékki-jékki gars yi dama envoyé message sama Facebook naa ma Mbacke Bawal a ngi toj. Ma doxee Bambey ba Mbacke ñëw nekk ci Abdou Mbacke Ndaw aka ma ne meew Abdou Mbacke Ndaw meew Mbacke li muy meew sin bu ko suukar da nga daanu. dama ni Abdou Mbacke Ndaw aka ma ne meew man daal politique say dama xamul lan la dama xamul politique say ñoom li leen dal ay meew kat rek lan Abdou Mbacke Ndaw moo fi taxawoon ni moom du dem APR ni moom du mus a dem APR léegi ma nga APR la ngay meew de Abdou Mbacke isim bu ko suukar daanu ci yàlla politicien yi daal am na vice boo xam ne tant que nekkoo politicien du la dugg bu lay xisee dugg nag am nga problème loo wax doo ko def Abdou Mbacke Ndaw ne du dem APR tey na nga APR jàppoon fa waa APR yi ñoom Moustapha Cissé Lo la mu yekk leen ko xas leen ba nu ràpp sama ndaam la ma jaaxal waaw Abdou Mbacke Ndaw ak ni mu yërëmtaloo man ma dégg leen Abdou Mbacke Ndaw damaa mujj dem YouTube xool Abdou Mbacke Ndaw mais gis naa ne daal ku yërëmtalu la ba noppi di meew man Boy Bawal moom ku ma waxoon ne Abdou Mbacke Ndaw dana meew yoo xam ne isin du ko suukar man ma jënd ci yow man Abdou Mbacke Ndaw yaa mën a xeeñal foofu sax jërul sori ndax seen njiit Macky Sall waxoon na fi ne wàññi mandat bi moom itam li muy xeeñal tey Macky sax taxuloo jóg ñu jàll ci Abdou Mbacke Ndaw waaye seen lu ngeen noppi Abdou Mbacke Ndaw yi noppi de aka kotom noppi yi kotom la yor daa kotom ak rëy noppi yii Abdou Mbacke rek ci nopp yaa rëy nopp ne woon na de moom du dem APR léegi nag dem na APR te moom sax dafa doon xas gars yi APR yi naa amuñu yar gars yi APR yi Macky Sall ñu fi invité wul ma Abdou Mbacke Ndaw yoo yekk na ko ñoom Moustapha Cissé Lo mel waaye Abdou Mbacke dem ba wax ni lépp lu waa APR def ñoom daañu ko yàq laay la jox ma élément bi yow xuuj nit ñi nga xamante ni dañu ay homme politique di ay politiciens APR nekk ci dëkk bi nga xamante ni ñàkk yar ak ñàkk teggin ak xamadi ak tële lañ fi nekkee di saaga kilifa yi di ñàkkal fayda kilifa yi ñu xamle ne ñoo ñi comportement yi comporté woon neexuñu te lépp lu ñu sampati dañ leen xeex. mais xuuj élément bi di li dong jox ma élément bi des na bi muy wax naa Macky di fii ñëw gars yi invité wuñ ko mu mer wax bay jooy jox ma élément boobu. ku toll ne le président de la république ñëw ci ñëw ci dëkk bii di Mbàkke te ñi ko fi nekkal ay alliés politique am ak ñi ko fi indi yëgaluñ ko le maire invité wuñ ko ci loolu rek mooy ñàkk yar ak ñàkk cuune ak ñàkk jox gëdd kilifa. te nag ku amul yar doo mës a jiite. waaw seen bay jaxate am na lu mu ta waxoon ñëwoon na ñàkk bu yaree tax ñu teggee la ca kaw di la taw amu bu yaree tax ñu jëlee la ci suuf teg la ca kaw yaakaar naa su ma jumul noonu la de sama gaay waaye yow nit Abdou Mbacke Ndaw day ñàkk kàddu yu dëgg mooy tax gaa ñi folli la teg fi keneen am kàddu yu dëgg mooy tax gaa ñi folli keneen teg la fi yow mii de Abdou Mbacke yaa mën a xeeñal emee xuj bala nga daan taxawal gis nga YouTube bi ay sàcceur ñoo fi nekk ay sàcceur ñii dañuy bàyyi bu ma dugal ñu ne ko coppet dugal ko seen YouTube xoolal sàcc la ñii ñëpp ay sàcc la man sama YouTube mi ngi nii Boy Bawal mi ngi nii vidéo yi ma ci def yëpp gars yi dañ koy sàcc dugal seen YouTube ngir yàlla xoolal dem leen sama YouTube ngeen abonné yéen ñiy sàcc sama yi bi lu méttiwul pelente laa leen di dóor ba leen ma moytu rek léegi dem leen sama YouTube mi ngi nii ngeen def abonné di déglu sama ay vidéo sama gars yi maa ngoog bu suba xuut ba bay ciao Boy Bawal, Boy Bawal.